asalaamaaleykum. waaw léegi nag xam naa tàccu yi neex na yooxu yi neex na mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. li may njëkk a wax mooy yàlla mooy yaakaafi yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi. xam nga alkaafi lan lay firi mooy yow mii musalaate. xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee 111 ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajalee burki démb. kon li ma bëgg ngeen xam ko mooy lii ngeen di def nit mënu ko. Ousmane Sonko mii mënut lii, man mii mënuma ko. lii procès yàlla la, yàllaa ko yore, kon amul tiit amul ragal. ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar. déglu leen ma rek non déglu leen ma rek déglu dañoo xool constitution Sénégal xam nañ ne seen président bii war a bokk ci élection yi ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem. waaye ñun nag comme que ñi dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem, ñun Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. leneen li nga xam ne dinaa ko jeexale lii nag ndigal mooy yéen a gën a xam ni amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko. kon xalaatu leen ñu jël noonu yee di ko may Sonko, loolu moom yéen ñëpp xam ngeen ko. mais léegi dossier bi yóbbu nañ ko chambre criminelle. lii ma leen di wax nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen dégg. chambre criminelle amul benn dossier bu fa mës a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi. ñoom nee nañ politique nee nañ dossier privé la, seen yoon nekku ci. kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle masa doxe. saa buñ jàppee ab atte ci at mii muy 2023 bii suñ ko ci attee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg. waaw loolu nag bu amee ma ne loolu nag bis bu ngeen déggee ñu ne fii ak élection yi jàpp nañ datu Ousmane Sonko di ko atte, Macky Sall di nga xam ne réew mii ay sati Serigne Touba fi ne, réew mii ay sati Ma Abdoulaye Niass fi ne, réew mii sati Lat Joor fi ne, réew mii sati Njaajaan Njaay fi ne, réew mi jom ak fula ku ñàkk fit ku ñàkk jom di doowul ci réew mi. bis boo laalee Ousmane Sonko billahi wallahi tallahi sa nguur day daanu. su ko laalee dina daanu. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.